dal leen ak jàmm ñu xëy tàqani yéenekaay xëyandoo tàmbale koog Le Soleil yéenekaay boobu dikkaat ci campagne agricole 2022-2023 yéenekaay bi ne na 4 millions de tonnes céréales yoo xamante ni si ñoo ngi koy séenu naka ci at mi nu jëm ministre bi ngàlloo lépp lu jëm ci mbay mi ak équipement rural Moussa Baldé naka ni ki démb la dal dee defu xayma première phase bi nga xamante ni si moo ngi ko doon amal ab tournée jëm ci suivi campagne agricole bi le waaye naka xelam dal na ci campagne bi nga xamante ni ca luñ jëm li ñu jëm kayit fi ndëri te xamuñu ko moo di soble ci yi nga xamante ni si daanaka naka kenn waxut ci waaye naka askan wi ngi ciy wéy di dund lu métti waaye naka jàpp leen jawriñ wi ngàlloo lépp lu jëm ci njënd ak njaay waaye itam directeur de l'horticulture ñoom ñëpp nag ci jamono ji nag am nañu leen mere de ndax ñoom booba ak léegi mun a guñoo yëy yàbbi ci jafe-jafe boobee nag ci jamono joojee nag askan wi ñoom ñoo ngi dëkkee lu métti togg yaasa sax te na leen fi mu ne nii ndax soble si naka liñ koy jaayee ci marché bi teer ba yegg ci loolee naka doon waxtaan woo xamante ni daanaka booba ak léegi ñu ngi koy xaarandee kilifa yi waaye yéenekaay bi nee na ñoom ba léegi yeeguñ yàbbi ci mbir mi ñu yëy yàbbi ci leneen te moo di nag defaraatu ko hôpital Le Dantec Le Quotidien yéenekaay ca la xëy wax na rek ci fond du dossier péripéties d'un projet la nga xamante ni si moo ca lalu lépp naka yéenekaay bi xëy na koo tàqat ni yéenekaay bi naka di enquête naka boo gis naka ne dëkk bi nag fi mu ne nii naka ab sëngeem dëgg la def ndax booba ak léegi naka ñoo ngi waaj naka di xaar rakam nomination gouvernement bu bees waaye ba saa ci tembe loolee moom àddoogul naka gis nga naka daanaka yéenekaay bi ne naka booy xool weer a ngi nii naka ñuy xaarandi ab formation gouvernement bu yees waaye naka ba saa ci tembe fourage dal di xëdem ministre de transition ministre yi nga xamante ni si noo war a ñëw naka fi mu toll nii naka taxaw wuutu seenu morom naka si jamono ji daanaka naka kenn nekkatu ci leen bureau ku nekk nag yaa ngi dugg si àll bi naka ngir rek ñu mun laa tabu ministre yéenekaay bi ne fi ne naka booy dem ci administration bi daanaka doo fa fekk kenn loolee naka tax nag yéenekaay bi xëy na koo fësal maanaam daanaka yu bëri naka suñu ay ministère naka boo fa demee ay secrétaire généraux rek nga fay fekk ñeneen ñi fa des yëpp naka dal dinañoo buub seenu kaaka dugg ci àll bi Walfadjri quotidien ca la xëy nee na naka yéex te gi jëm ci formation gouvernement bu bees bi moom ab fast track la woo xamante ni daanaka si jamono ji doxinu mbonaat dëgg lay dox ndax si jamono ji naka ca kaw ab tâtonnement maanaam lambatu gu métti moo fa am ndax booba ak léegi ñoo ngi waaj ngir tegu gouvernement bu bees waaye naka furaas loolee naka mu jaguta am yéenekaay bi ne ndax lambatu boobu mais bu dàkkul ndax li nga xamante ni moo di ab gouvernement bu bees dina am ndax fi mu toll nii Macky Sall naka daanaka booy xool moo ngi wër-wërloo naka ana kan la war a teg ak kan rek la warta teg lu mu ci doon ni nag ñoo ngi xaar mu teg Sud Quotidien dikkaat naka ci reconfiguration bi nga xamante ni war nañu ko am ci jeu politique bi yéenekaay bi ne Macky nag si jamono ji naka loxoom daanaka da koo réer fu mu làmb rek mu yaakaar ni du moom ndax si jamono ji naka daanaka mbir mi ëlëm na ko lool ndax jafe-jafe yi nga xamante ni si moo lalu ci noddam yéenekaay bi ne naka fi mu ne nii Macky Sall am na yekk bu ko doy sëkk nag waaye Macky Sall moom ci laas yéenekaay naka am na si benn jafe-jafe boo xamante ni daal dina koy seppi naka moo di aiguilleurs yi nga xamante ni ñoom naka meroon ba futt naka banque seen loxo naka bañ a liggéey naka Macky Sall naka fexe na rek boo dalal leen naka ba ñu juboo naka ba ñoom ñooñu naka yet dañu téewoon ngir xeexee ko ñu mujjee koo teg suuf ñoom aiguilleurs yi moom mooy ñi nga xamante ni si ñoom ñooy saytu naka lépp lu nekk naka ci jaww ji naka ci avion roppalaan yi di ginnaaw ñoom ñooñu naka mujjee nañoo jël seenu pa guerre googu teg ko suuf naka gannaaw ba ñu waxtaane ba trouvé ab xaatim déggoo ñoom ak président de la république wax naka ci tribune yéene kaay mi xëy dikaat naka ci l'accident yi nga xamante ni jamono ji naka moo ngi wéy naka di def ay maninam ci tali bi ndax saa su ne naka boo xëy rek mënoo toog rek te déggoo ab l'accident ni ki démb ba ca mujj naka bilan ba moom mujjee naa yokk ndax am na keneen koo xamante ni mujjee ñaa ñàkk bakkanam yéene kaay bi di xëy fësal ne fukki fan ak juróom-ñaar lu tolloo ko fukki doomi aadama ak juróom-benn yoo xamante ni si ñàkk nañu seenu bakkan ci tali bi naka jàppale naka ñàkk sanction yi naka bokk na ci yéene kaay bi ne loolee moom bokk na ci li waral accident yi naka waaye itam irresponsabilité ak indiscipline ñàkk yar yu nga xamante ni moom la ñu gis naka ci kaw tali bi ndax ni ki démb foofee ca Bargny ligne 86 bi moo fa mbëkkante ab benn camion naka bu jàppale naka doomi aadama lu tolloo ko juróom-benn ñàkk seenu bakkan loolee naka dem ba finda ni nit ñi naka am ab xiini miini ci tali bi ndax bés bu yàlla sàkk rek am na ci koo xamante ni ñàkk na bakkanam ci tali bi leneen lu ñàkk seenu bakkan te moo di naka beneen jàngoro boo xamante ni dikk na waaye jàngoro yi ñooñu sonal naka di fièvre hémorragique boo xamante ni ñoo ngi ko duppee Crimée Congo naka kenn koo xamante ni ñàkk nañ ci bakkanam ci réewum Sénégal gannaaw ba ñu ko fa gisee naka jàpp leen ñeent ñoo xamante ni amees nañ ko ci jàngoro yooyu naka la ñuy des naka wax ci li nga xamante ni si moo di dund gannaaw daram yi nga xamante ni am na ci yenn kër docteur Maguette Lo moom yi nga xamante ni moo ngoon ca Linguère jamono ji naka daanaka yeesal nañ ko waaye naka surveillance ba naka am na doole de ca Tivaouane ba saa ci tembe naka ñoo mun a guñoo def seenu dëkk gannaaw naka liir yi nga xamante ni ñoo fa ñàkkoon seen bakkan Amadou Sakhir Mbaye naka bu Louga jàppaleen naka fi ñu toll nii procédure yi moom ñu ngi koy gën a wéyal su ko defee rek ñu leeral jéey boobee nga xamante ni moo fa amoon ana lan moo ko dal dee sooke wax ci tàggat yaram ak suñu làmb yéene kaay giri ama naka taxawal nañ ko ngir saison bi nga xamante ni ci la ñu dëgmal Fass ak Pikine nag ab rivalité boo xamante ni daanaka yàgg na de ñoom ñaar ñooñu moom fi mu doon nii naka Ama Baldé ak Gris Bordeaux ñoo ko war a leeral ndaw combat bu nar a neex ñoo ko déggandoo ma ne cas ba ëllëg